damay dellu di santaat sëriñ bi rek. bu mu mbirum bi gën a yees ci man bëri yi ndax café gii nga xam ne daa ñore njëriñ ñu bàyyi ko fi ba mu ñor ñu togg indi ko fii xel na ci mag bëri mbokki teel yi ñu ci bokkal nañ ñëpp dafa am lu may fàttali loolu nag faaw ndegam dañoo toll ci 11 novembre. waaw. ñu ñëw defe ko fii dana andiwaat dett bi boobee gën ci yéemaat sëñ bi sëriñ bi suñu borom da ko nattoo woon ñaari téeméeri natt juróom-ñett fukk ak juróom te natt bu ne mën na fee jëge mis natt bu ne rek rey na bari moom moo daan nitu kese natt yooyu nag yëpp jànkoonte naa moom ba mu jeex te mës sa caalit fu mu waroon a caalite sant yàlla la koy def sëñ fu mu waroon a muñee dañuy remplacer muñ sant muñ li muy baax baax nit dana ko def di ñàkk pexe kon sant ko doole yàlla def ci nattu yooyee benn ci nattu yooyee amee woon ci café bii dafa am bis suñu borom yabal salaam salaam ci moom ne ko waxal Amadou ne ko nattu yooyu noonam yi di ko teg dama boole kook ñoom am na ci boo xam ne mi ngi bëgg a ñëw na ko yëkk te waajal ko danañ ko jox lu ñuy wax café te danañ ko posone waaye na wax bismillah te naan du ko wàññi dara te danaa ko waxee la ma ko cay def tubaab bi woo ko invité ko ne ko dañoo bëgg tey jii daal ci wetu tefes bi nañu ko bëgg ku ragal sedd nga te lii dafa baax ci sedd café du tudd ci wetu tefes bi nañu ko bëgg ku ragal sedd nga te lii dafa baax ci sedd café du tudd ñu bëgg nga naan ci dañ bokk toog waxtaan ñoom ñu ber seen café beral seen bi café bopp ñu daal di jëfandikoo ndigal suñu borom wax bisimilah di naan te fekk na def nañ ci posenum ñay posen boo xam def nañ ko ñay mu dee nga xam ne ko jàpp nañu boo ko jëfandikoo rek fi saasa balaa man ñaari leen ñett war naa jëndee waaye si bi di def fu mu naanee ba àggal di gën a waxtaan ak ñoom ñuy xool fii nii moom tam ba xam du ko ci jëndee di ko ba làkkante te si yàlla may na bu mu dégg lépp bu gudd waxit loo wax mu dégg mu xam mu dégg ñu làkkante naan loo ko fi téye ba nga ni waroon naan muy naan dafa mujj sax naan kafteer bañ ko joxoon ko jeex tàkk sàmm si suba suñu borom nag ba mu ci jógee da ko ne café moom nag jox naa la ko muy sëb sëriñ nga di ci def ak di ci def doo laa andi ñu naan café Touba waaye bañ naan café Touba café njéeréem gii nag kenn mosu ko foog kon café Touba gi moo jur café njéeréem bi bañ mën koo bay njéeréem te mësisu ko bay ci Sénégal gépp dañ ko daa dégg Brésil Côte d'Ivoire ak yeneen i dëkk bi daaw bay café gi waaye Sénégal mosuñu ko fee bay kon lu andi woon café Touba gi mooy sëriñ bi suñu borom jox sëñ bi mu andi café mu di sëriñ am ci teel bi mu di ci def ak ji bi nga xam ne boo toogee fi moom bu la joxee kaas bu café sëriñ Saliou radiyallahu taala anhu nafa'ana bi barakatihi nettali leen bis maag sëñ Bass Xaadir ñoo bokkoon toog nii mu xel lu café may yéem café gi neexaay bi ne ko man de waxuma la barkeel bi waaye neexaay bi rek te kenn mënu ko roy ba mel ni ñu di ci waxtaan mu daal ne sëriñ bi de mas naa wax ne nga xam moos di dana ñëw fii jóge fii aajoom faju mbooloo topp te amiru ko ci dudul kaasu kaas ba kon nag lii di wasar ñëw fii mu tolloo bis bi sëñ bi wàcce ci bato bi tolloo talaata jëm mu far ñu ñëwati njëriñ kii fekkee pare fi mu sa bi ñëw sa njëriñ kii